ak mboolem borom xam-xam yi ci seen fasantikoo ak ci seen feeñuwaay sallallahu alayhi wasallam ñépp nga màggal leen ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne waay du jóg mukk ziyaare ji waay ci yàlla ngir cofeel gum am ci moom ak xemmem gum ko xemmem ci dajeeg moom lu dul ne malaaka woona ko ci gannaawam ne ko tey nga sa dox tey na te àjjana tey na ñeel la mu ne soloo na moom Ubaadatu bnu Saamit kenn la ci sahaaba yi dafa soloo radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci yonent moo ne yàlla yaqulu llahu azza wa jalla kon xadiisul qudsi la yonent mu ne yàlla nee na sama mbëggeel war na ci ñi nga xam ne danay ñuy bëggante ngir man di ziyaarante ngir man di joxante seen alal ngir man di saraxante ngir man di toogaale ngir man ñoo ñëpp sama mbëggeel war na ñeel leen mu ne munta ñàkk bàyyi ne munta ñàkk ci taalibe bi mu jublu sëriñam ci jokkoog moom fexe ba xolam jokkoog sëriñam te mu wóor ko ne fekk taalibe bi fasul lool ne li muy jot ci ay may yépp du ñëwee lu may ci sëriñ boobu lay jaaree mu ne bu fekkee ne wali yu ñoom ñépp ay juble yi itam ñu jublañ te dañuy jubal itam moom na fas ne ay mayam ci sëriñam boobu lay jaaree wax nañ ne sëriñ ci ay taalibeem mu ngi mel ni yónnent rek ci xeetam sëriñ ci ay taalibeem yónnent mu ngi mel ni yónnent ci xeetam te loolu yónnent xadis da koy tegtale al ulamaaw warasatul anbiya yónnent moo ne boroom xam-xam yi ñoo doon yónnent yi mu ne fexe ba xolu taalibe boobu jokkook sëriñ bi mu ne loolu cosaan bu màgg la ci njub ak itam ponk bu màgg la bu dëgër mu ne na ngeen bëri itam di toogaaleeg waliyu yàlla yi mu ne am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne dafa gis yónnent bi ci nelaw mu laaj ko ne ko ana lan moo gën ci jëf yi moom yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tontu ko ne mooy nga taxaw ci kanamu waliyu diggante bi ñuy rattee gàtt wala gëlëm diir bu toll noonu rek nga taxaw ko ci kanamu waliyu moom nit yàlla boobu gis yónnent bi ci nelaw laaj ko ne ko bu dundee wala bu dee mu ne ko moo xam dafa dund moo xam dafa dee moo xam mu ngi dund nga ziyaare ko moo xam dafa dee nga dem ci xabroom ziyaare ko mu ne loolu moo gën ci jëf yi mu andi ay wëy yoo xam ne ci ziyaare lay wax mu ne ziyaare pomaat la boo xam ne day saafara ràgga xol yi caabi la boo xam ne mooy ubbi buntab njub yi ak buntu yiw yi mu ne ci ziyaare ci dina jur ci xolu koo xam ne dafa sàgganoon dina jur ci moom nammeel boo xam ne day jollil xolam boo xam ne xatoon na ci ay bàkkaar koo xam ne defoon na ay bàkkaar ba xolam xat mu ne bu demee ziyaare wali yàlla loolu dana ko jollil namm yàlla ci xolam mu ne ziyaare day dimbale kuñ tooñ day yëkkati ku suufe day fàggu lu ñàkk day jàng damm-damm yi mu ne bëri na koo xam ne sax demoon na ba lab ci géej ak bàkkaar mu ne ziyaare bum ziyaare jël ko tàbbal ko ci géej ak dellu ci yàlla ak géej ak mbaax mu ne bëri na taalibe boo xam ne ci ziyaare si la amee sëriñ bu mat bu ko mun a jubal boo xam ne ku xam mbir yi la xam nattu yi nekk ci yoonu jëm ci yàlla te itam mën koo faj mu ne mu sànni ko malaanam bi nga xam ne moo koy dugal ci géewu góoru yàlla yi te loolu mun na ci amee fatxu am ci yombal am ci ndimbal mu ne kon na nga sax ci ziyaare mu ne góori yàlla yi wuññi nañ mbóot ma wax nañ li ci ziyaare kon nang ci nekk mu ne dañ ko wuññi mbóot mi ba pare dénkaane ko mu ne yow mi nga xam ne xeri nga ci ndeel ziyaare ci li feeñ ak ci li nëbbu booy ziyaare nag mu ne na nga tegginu gannaaw boo sellalee sa yéene na nga tegginu mel ni jaam ci kanam sangam mu ne loolu nag tegginu bi ngay def amut teqale ci atteem bu fekkee ne ki ngay ziyaare moo xam ku soobu rek jëm ci yàlla la wala koo xam ne yegg na ba doon yaraatekat murabbi
wala koo xam ne majzub la sax moo xam muy dund wala mu nekk ci xabru ki ngay ziyaare daal àndal ak teggin yooyu rek mu ne moo xam ki ngay ziyaare ku dëddu àdduna la moo xam ki ngay ziyaare jaam bu munti doon ñëpp rek nang leen jox teggin boobu mu ne waaye nag xamal ne jant moom du weer waaw nit yàlla yi amul jant du weer mu ne gëj a ziyaare taalibe bi gëj gum gëj a ziyaare ci li gën a bari ci jamonoom yi mu ne loolu tegtal bu wër la buy wane ne taalibe boobu dafa dagg taalibe boobu itam dëgguwul taalibe boobu itam dolleekootut ci yàlla taalibe boobu dellu na ci leneen lu dul yàlla mu ngi jaamu bakkanam di jaamu bànneexu bakkanam mu ne ndax ziyaare si la dolleeku mbëggeel nekk mu ne bu ci loolu taalibe bi njëriñam kem ni mu bëggee sëriñam rek la koy amee ak jokkoog moom mu ne war na ci taalibe bu dëggu muy baagante ci pays sëriñam di ko ziyaare di tëbbu ci moom ci ay mayam di jumoo ci ay leeram di witt ci ay meññetam di ànd ak moom ci lim bëgg te loolu ci lay jotee maarifa yi jógee ci moom ak tajaliyaat yi ak mbóot yi ak mboolem njëriñ yi mu ne boo ci loolu itam mboolem résultat yi nekk ci àndoog yàlla ci la koy jotee te loolu itam ci lay demee ba dëggu ci yoonu àndoo jëm ci yàlla mu ne xam leen ne taalibe bi du yéeg ci benn jaamu yàlla bu mel ni ziyaare taalibe bi li muy amee ci ziyaare du ko amee ci beneen jaamu yàlla mu ne yiw gépp ak yiw mu ngi ci ziyaare xañu gépp ak xañu mu ngi ci neenal ziyaare ndax neenal ziyaare mu ne màndarga la ci tegtale ne sayru taalibe bi taxaw na bàyyi mu ne yàlla na yàlla musal ci lool mu ne haatif rabbaani mu ne mu ngi wax taalibe bi daayiman ne ko waqul rabbi zidni ilman waxal yow yàlla dolli ma xam-xam te xam-xam bi nga xam ne dafa aju ci pay yàlla bi du jeex ba mukk te amul daywaay kon taalibe bi warta taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne yàlla am na ay jaam yoo xam ne ku xool jëm ci ñoom rek texe goo xam ne dootoo texe addi yàlla am na jaam yoo xam ne boo ne leen jàkk xool leen rek texe loolu nag li la koy may mooy koo jàpp rek koo gis rek jàppal ne ci ñooñ la loolu moo la koy may koo jàpp rek jàppal ne ci koo gis rek jàppal ne ci ñooñ la kon di nga am loolu mu ne ci ifaadatul ahmadiya li muridi saadatul abadiya mu ne Cheikhu Tidiane dafa waxtaanee benn xisa muy laajte ci yéemu ne naka la taalibe di nekkeek sëriñam ci benn dëkk mu toog ñetti fan sëriñ bi gisu ko Cheikh Tidiane mu ne mu ngi yéemu ci taalibe mu nekk sëriñam ci benn dëkk mu toog ñetti fan sëriñ bi gisu ko demul ziyaare ji ko mu ne te loolu Cheikh Tidiane da ko wax ànd ak yéemu naka la taalibe boobu di ootee ne moom taalibe la ànd ak gàttañ lu gu màgg googu mu ne gannaaw loolu nag mu ngi ñaan yàlla di jottale ko ci ki nga xam ne mbir yëpp ci moom la dajee ak ci mbootam ak ci pays Cheikh Ahmad Tidiane di tëbboo ci loolu di ñaan yàlla jàpp ci suñuy loxo jàpp ci seen loxo ba yeggale ñu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def ñu itam ñuy ay feeñuwaayam yim gërëm mu ne yàlla na gërëm itam mbootu yonent bi mu ne ci azadu azali azal ba ci abadu abadil abad mu ne yàlla nañu yàlla jëriñ leen jëriñ mboolem mbokk yi ci Cheikhu Tidiane ak ci mbootam jëriñ gu jagoo bu sax dappet ba ñuy dëkkaaleeg ci gën jaakawe aliyina ci dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu la ñu bàyyi andiloon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin